أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه طاهرين أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk taalibe yi nga xam ne yéen ñi déglu fii ci Seydi Mbaye TV seen émission yóbbalu koor gi tey nag ñi waxtaan ci laylatul qadri nag saa la boo kii guddi la goo xam ne guddi gu bari njëriñ la yàlla def ci saar woo xam ne dafay jàngale ay njëriñam ci laylatul qadri saar boobu nga xam ne moom yàlla wàccee rek saaru njëriñ la saar la boo xam ne li muy jëriñ rek dafa bëri mooy in anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu warruuxu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla'il fajri laylatul qadri maanaam wax naa ko guddi la goo xam ne yàlla da koo jagleel xeetu yonent yàlla Muhammad saar bii nga xam ne mooy laylatul qadri in anzalnaahu fi laylatul qadri maanaam képp koo xam ne jàng nga ko gannaaw gaye yàlla dana la jàmmal mucc la ci bépp natt boo xam ne dafay wàcc guddi googu bépp xay woo xam ne tamit yaa ngi ko ragal ci fi barab bi nga nekk yàlla dina ko dàq ba tey tamit maanaam yàlla dana digal juróom-ñaar fukki malaaka yoo xam ne da lay ñaanal ci biir aljana da lay ñaanal pour nga dugg aljana saar la boo xam ne ku ko jàng bisu àjjuma njëkk ñu julli nga jàng ko ñetti yoon dafay nekk loo xam ne yàlla dafa lay bindal yiw bu bëri maanaam comme ñi nga xam ne ñoo julli jumaa ci bisu àjjuma boobu maanaam yiw bi ñuy am ñoom ñëpp boo jàngee saar bi ñetti yoon njëkk ñu julli àjjuma am nga yol bu toll noonu maanaam ku jàng in anzalnaahu fi laylatil qadri ba saar bi jeex nga jàng ko ci bisu àjjuma njëkk ngay dem ci jullikaay ba maanaam yow am nga yolu ñi nga xam ne ñoo julli bis boobu yëpp ci jumaa ja kon saar la kon da ngay gis ne maanaam lu am solo la maanaam ñi bàyyi ko xel ba tey saar la boo xam ne tamit maanaam képp koo xam ne mu ngi koy jàng gannaaw julli juróom mooy gannaaw boo jullee farata pare nga jàng ko benn yoon yàlla dana leeral sa bàmmeel yàlla dana leeral sa yoonu siraat boo léegi yowmal xiyaam kon maanaam saar bëri njëriñ la guddi la goo xam ne tamit guddi gu am njëriñ la dañuy wax ne lu tax yàlla jox ko yonent yàlla Muhammad ci yenn téere yi dafa toqoon ci xel bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne yàlla nan lay defal sama xeet bi gannaaw bu ma fi jiyee koy yàlla naka lay defal sama xeet bi gannaaw ba ma fi jiyee koy yàlla waxi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ko maanaam bëri na li nga xam ne yaa ngi jàngawanteeg moom ci njàqare si sa xeet gi waa kay waaye nag maa lay xamal ne du ma leen génne àdduna lu dul ma jox leen daraja gi nga xam ne lu mel ni daraja gi ma jox anbiyaa yi mu mel ni kon daraja gi yàlla jox anbiyaa yi dafa rëy lool waaye nag daraja gi mu jox xeetu yonent bi tuut mu toll ni daraja anbiyaa yi ndax anbiyaa yi seen daraja lu gën a màgg mooy yonent yi wàcc malaaka yi wàcc gi ñu wàcc si ñoom mooy anbiyaa yi mooy ñu sol xam-xam malaaka bi wàcc yi mu wàcc si ñoom di leen wax yu yaa ngi dégg di leen nuyu ba tey tamit xeetu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam tamit guddig laylatul qadri malaaka yi dañuy wàcc si ñoom di leen indi yërmande di indil jàmm ba tey ci laylatul qadri da ngay gis ne yàlla dafa jàmmal Nuuhu ci ay nitam jox ko ngañe mu gañe ay yéefir yi ko doon wéddi gannaaw ba mu saxee si ñoom lu toll si junni at yu manqué juróom fukk te mooy 950 ans yoo xam ne mu ngi woo ay nitam ñi të yàlla may ko ngañaa gu rëy gannaaw ba mu ko jàmmalee ba pare léegi may ngañaa ki nga xam ne mooy yonent yàlla muusee ca géej ga may ko jàmm ca géej ga labal Firawna ak ay ñoñam yàlla may xeesee jàmm ca ñaka doon pexeel ba pare may ko tamit muy dekkil ay nit jël Ibrahima muccal ko ci safara sa may ko jàmm noonu la mayee Muhammad jàmm ba pare may ko ak ramb goo xam ne boo léegi yomal xiyam mooy ramb ñëpp waaye jël xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam may leen li nga xam ne mooy guddi laylatul qadri def ci yërmande kon guddi laylatul qadri guddi la goo xam ne guddi gu bëri njëriñ la lool goo xam ne ay njëriñam jàmm mënu ko compter dañuy wax ne
guddi laylatul qadr bu jotee Jibril alayhi salaatu wasalaam ak Mikail alayhi salaatu wasalaam ba tey ak Israfil ñoom ñii nga xam ne ñooy njiitu malaaka yi. Jibril moobu dañ koy wone ko yaa Jibrilu Taahir yàlla ko yow yaa Mikailu Zakir wa yaa Israfil Raakix yow Jibril mi nga xam ne da ngaa làpp yow Mikail mi nga xam ne sikarkat nga yow Israfil mi nga xam ne maanaam jaamukat yàlla nga ci ay cër yéen maanaam tànn leen ay malaak ci malaaka yi nga xam ne ñoom ëpp yërmande ngeen dem maanaam siyaare ji ngeen jublul ma ngeen siyaare ñi nga xam ne ñoom ñooy mooykatu yàlla ci kaw suuf. léegi nag ñoom ñi ku nekk ci ñoom ñii dana ànd ak juróom-ñaar fukki junne malaaka ñoom ku nekk ñoom Jibril Mikail ak Israfil ñu ngi indiwaale ñeenti drapeau bi njëkk bi mu ngi tudd liwaawul hamdi, drapeau ñaareel bi tudd liwaawul maxfira, drapeau ñetteel bi tudd liwaawul karam, drapeau ñeenteel bi tudd liwaawul rahma. maanaam drapeau cant, drapeau njëggal ak drapeau teraanga ak drapeau yërmande. léegi nag képp ku nekk ci asamaan ba ci wóoru xay nii yi nekk aljana sax dañuy wax ridwaan nekk guddi gii mooy ban guddi. ridwaan daal di leen doon na leen guddi gii mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi gaaral, ndax dañ leen di gaaral seen jëkkër yi ñii ngi kiiraay bu dox seen diggante ba seen jëkkër yi ba ngeen gis seen jëkkër yi ba ngeen gis seen jëkkër yi. léegi bu ko defee ne malaaka yi wàcc si kaw suuf daal di samp drapeau yi. benn drapeau bi ñu samp ko ci xabru yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam benn drapeau bi ñuy samp ko ca mooy liwaawul maxfira la ñuy samp ci xabru yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. beneen drapeau bi di liwaawul rahma ñu samp ko ci kaw a kaaba ga. beneen drapeau bi ñuy wax liwaawul karam wala liwaawul karaam am ñu koy wax loolu ñu samp ko ci kaw yaa ngi dégg de doj bi nga xam ne moo nekk doju màkk. beneen drapeau bi des mooy liwaawul hamdi ñu samp ko diggante asamaan ak suuf. léegi nag amul benn néeg buy des lu dul malaaka dugg na fa te malaaka bu fa dugg néeg boo xam ne jullit a nga fa rek malaaka dana fa dugg toogaale ak waa néeg ba ñaanal leen jàmm nuyu leen maanaam ànd ak ñoom ci sigar bi. Jibril nuyu leen noonu la ñuy nekkee Jibril saafante waa néeg ba noonu la ñuy nekkee ba fajar xaar. ba tey guddi la goo xam ne daal ay njëriñam mënoo ko jeexal ndax wax nañ ne képp koo xam ne guddi gi la di jàng nga fi maam julli nga fi ñeenti rakka bi nga jàng rakka bi njëkk nga jàng fàtte ak surtout takkaasur te mooy alhaakumu takkaasur wala alhaakumu takkaasur yow mi jàng xafsu ba saar ba jeex benn yoon jàng rakka ñaareel bi nga jàng fa fatiha ak ñetti lixlaas te mooy xul huwallaahu ahad. maanaam boo sëlmalee yàlla dana la dimbale ba yow maanaam méttitu dee doo ci jaar, maanaam dee caf gi méttit gi yow mën nga see mucc te yàlla dana la yëgatil mbugalam bàmmeel dana jox ay junneeg pele yoo xam ne dana la ko tabaxal ca biir aljanna. ba tey ci laylatul qadri dañuy wax ne lan moo tax maanaam laylatul qadri yàlla wàccee ko ci yontu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. bokk na ci yi nga xam ne dañ koy wax ba tey mooy dafa am benn waaye boo xam ne ci Banu Israayil la bokkoon nekkoon ku baax a baax doon jaamu yàlla. léegi nag yàlla wax yu maanaam ci yonentu boobu jamono boobu ndax moom jaamukat yàlla amul doom yàlla mu wax ne su ma yàlla mayee ay doom danaa ci xare ba danaa xare ci yoonu yàlla wax yu ab yonentu boobu yaa ngi dégg ne ko moom moo waxoon ne maanaam bu ma yàlla mayee alal ak samay doom danaa ci xare si yoonu yàlla ba kerek muy jeex. léegi nag ba mu ko defee yàlla wasagal ko doom moom waaye jooy nga xam ne moo waxoon ne bu ko yàlla mayee doom ak alalam ak doomam yëpp ci yoonu yàlla koy xare ba mu jeex. yàlla wasagal ko doom wasagal ko alal yàlla wasagal na ko junneeg doom yooyu nag mu préparé leen commencé ànd ak ñoom di xeexi moom ñi rey ko beneen doom bu si mag jëlaat arme bi ñu reyaat ko beneen doom jëlaat arme noonu la ñu nekkee ko ba ñoom ñëpp ñu rey leen ci benn weer rey nañu ñoom ñëpp. léegi nag bi leen rey ñoom ñëpp léegi nag yéen saa sam daal di ko netti saxaaba yi histoire boobu saxaaba yi daal di xéemu ci histoire boobu. léegi nag maanaam ne ko de ngëneel gi mu am kenn mutul koo am yàlla daal di wàccee saar bii ne xayrum min alfi shahrin moo gën junnee weer yaa ngi dégg.
moom laylatul xadri te junne weer mu ngi toll ci 80 ans 83 ans kon yu tegu 4 mois 83 ans yu tegu 4 mois mooy junne weer mooy maanaam juróom-ñett fukki at ak ñett yu tegu ñeenti weer waaw. léegi nag kon da ngay gis ne laylatul xadri lu bëri njëriñ la waaw lu bëri njëriñ yoo xam ne maanaam ay njëriñam jaam mënu koo jeexal. kon da ngay gis ne guddi la goo xam ne gu bëri njëriñ la ndax ba tey boo xoolee guddi la goo xam ne ci la yàlla dogalee mboole mbir yi ndax fiihaa yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin ci suuratu Duxaan maanaam ci la yàlla di teqalee lépp maanaam moo tax ñu tuddee ko laylatul xadri nga xam ne mooy dogalu mbindeef yëpp li war a daw ci at mi yëpp guddi ko yàlla di programme ci lay dogalee way dund yi ñan la way dee yi ñan la ñu war a mucc ak ñu war a xalaku ñu war a texe ñu war a texeadi ci ñuy dee ñëpp yàlla programme ci guddi googu ku tedd ak ku torox lépp yàlla nga ko programme ci guddi googu ak lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko ci at mi daal maanaam guddi googu la yàlla programme mooy guddi laylatul xadri kon guddi la goo xam ne guddi gu am njëriñ la moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba xufira lahu maa taqaddama min zanbihi képp koo xam ne taxawal na laylatul qadri maanaam ta bu mu koy def ngir gëm yàlla ak yaakaar fayu yàlla moo tax mu def ko yàlla dana ko jéggal mbooleem bàkkaar boo xam ne def na ko ci àddunaam maanaam jamono boobu nga xam ne moom ngi màggal laylatul qadri bàkkaar yi jiituwaale yëpp yàlla baal na ko soxna Aysa nag wax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko fekkoon ne damaa xam ne guddi gi mooy guddi gi laylatul qadri in alimtu ayya laylatin laylatul qadri bu ma xamoon ban guddi mooy guddi laylatul qadri maa aqulu fiiha lan lay wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam daal di ko wax na ko xuuli allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni am nañu bind allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni am nañu doole karimun moo tax de Tirmisi la yaakaar naa loolu la indi allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni kon